mbokkum jullit ñi dañ ciy déggee tamit ne àdduna nit defaru fi jagalu fi lu gën a yey ab xolam. lu nit mën a defar ba loola baax ba loola jag te defarul lii di ab xolam na xam ne lam defar lépp ci yàqu la jëm. ndaxte cër yépp dañoo mel nay surga, xol bi mooy buur bi, moo leen di commandé, moo leen di jox ay ndigal nii def, moo leen di tere ni bàyyi. nit defarul lu gën a rëy xolam. nit amul lu ko mën a faggul tiyaaba lu gën a rëy xolam. imaginel malade ba nga xam ne ma nga tëdd ci lalu hôpital, subhanallah, nasallah salaamata wal aafiya, yenn saa feebar yu garaaw a garaaw mën na koo dal ba làmminam mënatu la wax, loxoom mënatu la yëkkatiku, tànkam mënatu la yëkkatiku, yenn saa feebar yu garaaw yooyu ay paralysé wala yu mel noonu yooyoo ko dal, dara mënatu la yëngatu, mënta def benn acte. waaye booba xol ba ma nga fees ak dell ak ngëm yàlla, xol baa nga fees ak dell ak bëgg yàlla, xol baa nga fees dell ak yaakaar yàlla. su boobaa ñu ngi koy bindal tiyaaba ci loolu. dama laa bëgg wax ne jëfi xol mooy li nga xam ne kenn mën koo takkate saa su ne mën na laa indil ay tiyaaba yu dul jeex. nit defarul ci àdduna lu gën a yey xolam. fa alima ma fi qulubihim, xam gim xam nag li nekk ci seen biir xol ci ngëm yàlla ak yu ni mel, looloo tax nag résultat day daal di am. fa anzala sakina, te yàlla wàccee ak dal. as sakina beneen mbir la. Ibnul Qayyim day wax ne loolu noonu ak mayug yàlla la rek, minha rabbaaniya la. loolu ak mayug yàlla la, yàllaa koy may ku ko neex. surtout yenn saa yi ci tolluwaay yu dëgër yi, tolluwaay yi nga xam ne dafa xaw a critique, yenn saa nit mën na cee jaxasoo, yenn saa yàlla daf lay may lu ñuy woowee as sakina. keroog ba Abubakar nekkee ci xuntu ba mook sang bu tedd ba, lu mu wax fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladina kafaru wa dhalika jazaa'u alkafirin. loolu sax xam naa loolu ci xusatu Badr la. mais iz huma fi lgaari iz yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu. foofu ñëw na foofu la yàlla wàccee ci moom ak dal, sakina. saar yii ni nekk nii huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminina ci laay ci njëkk la bokk. dama la bëgg wax ne as sakina lu yàlla di maye la, loo xam ne saa su ko yàlla maye ab jaam boobu noonu léppam day daal di baax ci àdduna.